ay ca arbitre bi sifflé na quatrième combat de la soirée si digg géew gi ci diggante Fodé Sarr ak ki nga xamante ne mooy John Waly ngeen jàkkaar lool ngeen bul jaune li Fodé Sarr moo leen woon ginnaaw def ngeen bu vert bi door na ko mu génn John Waly Fodé Sarr ak Fodé Sarr jël na ko laay laxay la laa lan mooy xew ña nga ca suuf ñaari mbër yaa ci suuf kott na ko ci suuf lan mooy xew daan na ko laay laxay la laa John Waly daan na Fodé Sarr laay laxay la laa waay John Waly daan na Fodé Sarr waaye John Waly daan na Fodé Sarr jël bu gaaw jël bu amul benn werante John Waly daan na Fodé Sarr jël bu gaaw jël bu amul benn werante ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu di saafonto ndeysaan John Waly Fodé Sarr ndeysaan ñuy noonu di waxtaan seen biir jël bu amul benn werante la ko daan laa ilaaha illallah ay xale ngeen nee naa la John Waly mu ngi noonu ndeysaan mu ngi noonu John Waly ngi noonu mu ngi noonu. nuyu naa la. Madou maa ngi lay fay. baa yaa ngi ci jàmm. jàmm ju bëree bëri. di la wax félicitation. ndeysaan yow borom baax nga. waaw ñëwal ñu ci combat bi. waaw gis nga combat bi rek ànd ak samay mbokk rek waaj surtout waa Ndiambour di sant ñu waleen di sant bu baax di sant waa Grand Médine bu baax a baax sama coach Omo sama fay américain Omo fayam di sant ñëpp di sant Albouri Edouard Grand Médine bàyyuma kenn di sant waa Mbéwane booy bi sama grand la doon bëreel jàngu de nii la moom daaw ma jël ko mënu ma ndox du bàyyi yoonam damay karawaase ma ne ko karawaase day fekk xiir gu gudd man yow xiir gu gàtt nga yor te man xiir gu gudd laa yor man damay noqe matum li ma def nii dañ ma xoolal coach li ma teg rek loolu laa bëre mais damay noqe gars yi dañoo xam ne dama leen di duma lab li fas daxala fas raw bi jidoo ngi ci kanam ku ñu fel si gannaaw yaa fa xala des maa nga ca kanam waa dëgg loolu barki Seydina Muhammad dama mën a bëre pire kan nga soxla fi mu ne nii ba daali pire gars yi ñoom xam nañu seen bopp ñi war a bëre ak John Waly màgg na ñi war a bëre ak John Waly xam nañu seen bopp nañu ñëw jël si avance bi tey bu ñu bëggee. mais kan moo ne sa xel am nga ko ne sa xel. Madou du ma ne la kii moo ne sa ñi ne ci sama xel dafa bëri. grand combat bi. ñëpp man fi ne nii spécial wala grand combat bu ma ko amul du ma bëre. spécial wala grand combat ndax fi ne nii VIP la. tollu naa mbëri mag yi fi ñu toll. VIP la Madou fi ne nii VIP la. VIP la. ayca jërëjëf sax. xorondom day dire ku jëm ci xorondom mais man damay diru jëm ci arène nationale. ndax lépp laa ma may. étage bu rafet jongo ma ku ma booy ci lamb laa ko war a amee. waaw xam nga rek ndeysaan dañoo toll ci fi ne nii war a am te lépp lam moo ñu war a may millions yi ci lam Madou dañ ci am wàll ñun dañoo war a jël ay rédicats yu bëri barke Seydina Muhammad di sant ñëpp nag di la gërëm di la jox sa waajuwaay bu baax di wax ne waa ahlu lamb waaw nañ jàppale seen doom John Waly doomu dëkk bi doomu Mbéwane Grand Médine man aw ma lu dul Grand Médine aw ma lu dul Mbéwane di sant tabaaleer bu baax julli doomu mag aw ma fayam julli doomu ndaw aw ma seen fay di sant ñëpp ku ma jàppale ci combat bi américain du ma ko fàtte bégaay di sant waa suñu baay igri ñooñu dañuy jàpp ci combat bi contact guddeeg bëccëg sama coach aw ma fayam barki Seydina Mohamed dafa jàpp ci combat bi yàlla xam ne ko damay woo ba ma ñëw ma war a lekk mu ne ma jon kaay lekk kaay naan dana leen sa xel te loolu ku la koy defal di sa coach rek bëgg na nga am maay sant ñëpp di la sant di la gërëm waaw di la wax ne nag Albouri combat bi mu jëm le 18 yàlla na ko yàlla may ndam Edouard Jolof moo war a bëri spécial bi yàlla na ko yàlla may ndam ñun ay doomi Grand Médine la Thiatou Piol am na combat yàlla na ko yàlla may ndam Ndigal am na combat yàlla na ko yàlla may ndam dal bonde jël dem ñëpp Agago aw ma seen fay ñëpp ñi jàpp ci combat bi Grand Médine képp kuy doomu Grand Médine te am combat rek yàlla na yàlla may ndam bàyyuma kenn nag di sant nag sama mafia bi aw ma seen fay barki sëñ Nduma am naa mafia boo xamante ni démb dañ maa dem côte sujil ndug xam nga loolu yombul ndug ñu dem udali la ko ci marché yi indil la ko ceeb yu neex laa toog añu ma ci mais damaa xam ne ceeb bi dafa neex waaw jërëjëf ceeb bi dafa neex Madou sama ceeb bi da nga ciy wax mais tey suñu waa kër li ñu ceeb lan la
moo ma jaaxal barki sëñ Saliou waa kër ga la ngeen ceeb lan la ay ceeb yu xonq yoo xamante ni lan lañ ceeb non suñu waa kër ceebu ndar géej laa la wax ay ci jërëjëf barki sëñ Saliou ay ci jërëjëf kontaan naa di sant maire Khady Ndiaye bu baax maire Bintou père Tali Diop aw ma seen fay Madou merci beaucoup